هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله. bi ñu ngi ziare. yàlla yàlla nangu ziar. bismillah. na ngi ku bëgg a dugg rek mën nga def demande. wàccuwaay bi yëpp. ak saa di la safoo di la ndamoo di la tiitaroo ci doxin bi. jërëjëf. gis nañ sa liggéey wax dëgg yàlla macha allah. di la ñaanal yàlla tawfeex ak yokkute. saawan baawan. waaw dañoo amoon lu ñuy leerlu rek. bismillah. ndax ëttu xam-xam moom dama defe naa ne lépp luñ fa wax wala luñ fa laajte lu dul xam-xam rek wàcc nañ yoon. ak saa yëkkoon dama amoon kàddu yu may laajte ci diggante sëriñ bi ak taalibe bi nga xam ne gëm na ko. ak saa ndax taalibe bi lan la war a toppee sëriñ bi ndax damay jàpp ne ndax alal la ko war a toppee wala kër wala oto yu rafet wala àdduna wala ndax mbooloo la ko war a toppee wala ndax charia la ko war a toppee. léegi loolu laa doon laaj ci yooyu noonu. jërëjëf sëriñ bi maa ngi lay déggee balaa ma laa tontu di la wax ne rafetlu naa sa kàddu gi. tey laaj la boo xam ne ñëpp ci mën a jëriñu xaadir bi laayeen bi murit bi tijaan bi ñëpp ci mën a jëriñu ndax sëriñ yan critère lañ koy toppee lu waral ñu topp sëriñ. sëriñ mooy ki pare ci boppam ndax nit balaa ngay defar nit da nga pare ci sa bopp donc boo parewul ci sa bopp mënee su laa topp il faut nga pare sa bopp. sëriñ nag boo koy ut ci jamono bii Baye Niass mi nga xam ne mooy suñu sëriñ moom li mu jàngale dafa wax ne wa saaxib kulla qarmin haasa jamal haqiqati ma sariati xayrawaani. booy ut sëriñ seetal ku boolee xam-xamu haqiqa ak sariha te itam du kuy sàgganee sariha ba nga ànd ak moom. ñaareel bi mu wax ci róolu adab téere bi mu njëkk a taalif mu ne mu wax ci juróom-benn critères yi ñuy utee sëriñ. wadlub murabbiyan kabiran naasian kaamil al irfaani imaaman saalihan mu ne boo ko amee nag maliku nafsaka laa tudabbir akun ka maytin dawaaman tuxbir. utal sëriñ boo xam ne murabbi la yarkat negul sëriñ boo xam ne dégg nga xabiir la ku xam la mooy seyxu taalim la fa soxla dégg nga naasi an nga ut ku laa biir kaamilal irfaani seyxu tarqee la ci soxla ndax sëriñ ñetti critères yi lañ koy toppee seyxu taxlim dafa am mooy sëriñ boo xam ne jàngale rek la man kooku boo ko toppee am nga sëriñ yëpp jàngalekat waaye fa la mën a yem. léegi nag bu ci boolee nekk seyxu tarbiya mooy mën a yaraate kooku am na ñaari martaba. bu ci boolee nag nekk seyxu tarqiya mooy man laa éegee ci yàlla sayroog yow ci yàlla kooku seyxu tarqiya la. ñett yii nag booy ut sëriñ moom ngay ut boo ko amee jàppal boo ko amul nag koo jàpp ci ñaar yi ci ginnaaw bis boo demee ba gis keneen ki am nga droit toxalu dem ci kooku pour dem. donc kon looy toppee sëriñ mooy xam-xam bi ci jiitu mooy na doo sariya ndax nit bu xamul sariya mënu laa yar ci àqiqa ku leen ne la sariya amul njëriñ àqiqa laa lay yar kooku daf la bëgg a nax wala boo xamu ko kon sëriñ dafay xam sariya si sariya lañ koy toppee alquran ak sunna mu doog a ñëw nag ci waxu saxaaba doog a ñëw ci waxi aimma doog a ñëw ci waxu gaañi. Baye Niass nee na radiyallahu anhu dégg nga fa maa jaa anillahi aw ani rasuli sallallahu alayhi wa sallam mu ne afa ala rasi wal ayni lépp luñ ne ci yàlla la jógee wala ci yenentu la jógee mbindeefam yàlla amul droit naan mais non amul ci. mu ne nag dégg nga fa maa jaa amina sahaaba lu jógee ci sahaaba yi mu ne axtar naa minha dañoo tànn ki gën a jege yenentu bi ci sahaaba yi ñu jël. mu ne nag wa maa jaa an xayrihim lu jógee ci leneen ñu dul ñii fahum rijaalun wa nahnu rijaal ñoom góor lañ ñun góor lañ. donc kon sëriñ buñ koy topp critères yi lañ koy toppee taalib bi day topp sëriñ bi ngir xam-xam ngir mu jubal ko ngir mu teg ko ci yoon ngir mu xamal ko lay toppee sëriñ duñ ko toppee taar duñ ko toppee alal. est-ce que mun na leer. ñetti xam-xam yëpp mën nañ ci uti sëriñ mooy yi ma la wax xam nga ñetti façon xam-xam laa la wax
man nga am sëriñ boo xam ne tey yow li nga bëgg ci moom mooy mu jàngal la kooku sa yoon nekku ci ndax xam ne xaqiqa xamul xaqiqa sariya rek la xam nga dem mu jàngal la seexu tarbiya mooy ki lay yar man nga wut koo xam ne mën naa tarbiya sa ruux gi ba nga am egg ci yàlla seexu tarqiya mooy ki nga xam ne mën na laa puus ak yow ci biir boo amee nag sëriñ bu dajale ñett yépp moo gën boo ko amee moo gën soo ko amul nag fexeel ba am sëriñ boo xam ne sariya xam na xaqiqa na am ñaar yi soo ko amee bu boobaa dana baax donc kon li ñu toppee sëriñ waaw loolu mooy dëgg sëriñ mooy bu Cheikh Tidiane di wax ne xaqiqatu seyxi alladi rufiat lahu jëmmi al hujbi an kamali nasri ila hadrati ilahi dëgg sëriñ mooy kuñ uññil péeb yàlla bi mu janoog moom ndax yow li nga soxla mooy péeb yàlla bi ndeysaan waaw kay loolu la ñu wutee sëriñ de ak ça mais jërëjëf amoon naa kàddu yi des acca bismillah ndax dafa am lu xaw a lënt ci noppi jaam ñi mooy lan loolu jaawale te bokkul mooy xam-xam ak njàng est-ce que benn la waaw xam-xam ak jàng maanaam uute bi bëriwut ndax nit ki jàng mën naa egg ci xam-xam ki jàng mën naa àgg ci xam-xam ki jàngut tamit nag yàlla mën na koo àggale ci xam-xam fekk jàng waaye bu dee ki ñuy topp ñun bu dee ku ñu war a topp xam nga yéen ci yàlla moom saa sam ñëpp xam nañ ne jàngut waaye jàngut gi boo ko déggee ne jàngut mooy nit jàngalu ko waaye jàng na de parce que yàlla iqra la ko wax iqra mooy lan mooy jàngal kon jàng na parce que am na fu mu ko jëlee iqra bi ismi rabbika gis nga fa mu ko dalee alladi xalaqa insaana min alaqin iqra wa rabbukal akram di ko jàngal alquran di wàcc ci moom di wàcc aaya par aaya alquran di wàcc ba gis nga sang bi alayhi salaatu wasalaam xëy yàlla dal di ko jox daraja ju kawe ba noppi nag ne ko ànd ak na loo bëri xam-xam nag waqul rabbi sidni ilman waxal ne yàlla dooli ma xam-xam parce que xam-xam kenn mënu koo peeg xam yàlla nag moom xam yàlla bokkut ak njàng dara xam yàlla nit mën naa ñàkk a jàng benn xaraf nga xam ne mënta liir bismillahi rahmaani rahim ba pare yàlla may xam yàlla waaye xam yàlla googu ñu may ko su fekkee ne ci foofu rek la em maanaam ci xaqiqa rek la em loolu la ñuy wax ne maanaam xat tasawafa dégg nga bilaa tafaqquhin koo xam ne nii masalan dafa am tasa kooku lañ tuddee ci ñun maanaam maj suubun lam yasluk dafa am jas bu waaye suubu wut xam yàlla googu nag muy xam su def ndànk mën na ko yóbbu ci sànkute parce que du mën a sàmmanteeg sariya seetlu ko kon xam yàlla nit mën na koo def te doo jàng jote wala njàng dara nit mën naa jàng ba yéeg kii te doo xam yàlla léegi bu ci ëpp solo pour nit ñi war koo mën a xam daf ko waaw ndax ça dépend ci nit ki parce que bi ci ëpp solo moom ci xam-xam nga xam ne faaw fa nga war a commencé géeju ci soxlawuñ ko mooy sariha maanaam il faut nga xam ci parce que la moo tax bàyyi sax bi muy wax ne la budda an tuqaddima dégg nga taalluma daf ne wakun li siraatil ilaahi muhkama na nga fexe ba xereñee sariha li tax mooy sariya moom la yàlla jox yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu indi ko kon sariya boobu lu métti même boo ci géejuwul xamal ni ngay jullee xam ni ngay oore xam ni ngay ajee màkka ni ngay joxe asaka bu la neexee na ko fu ñukku teg loolu duñ la woowee borom xam-xam boo xamee loolu waaye nekk fu ñukku teg nga dugg nag ci xam-xam bu bëgg bi Abu Hurayra di wax ne inni rawaytu min rasulillahi jiraabe ilmi amma ahaduma faqad bustilaku wal aqru law fu'tu min a kalimatan qutiyaahul qawmi mu ne jëlee naa ci yonentu ñaari mbuusi xam-xam benn bi wax naa leen ko ba mu jeex benn bi nag bu mu ci tuddoon benn kàddu ñu rey ma yonentu bi ne al ilmu ilmaani ilmu sariya ak aqiqa mu ne sariya layu laa meñ la wala aqiqa hujjatun wala aqiqa saalika ilmu naafia kon bi ëpp njëriñ mooy xam yàlla waaye dañuy bañ nag nga neenal sariya moo tax boo imaam Junayd dafa wax ne képp koo xam da ngay neenal sariya suñ xam-xam bii doo ci am cër waaw képp kuy neenal sariya suñ xam-xam bii doo ci am cër leer na mais baal ma ci kàddu gi ma dellu si waat waaw bisimilah mu gaaw nag parce que comme ñu bari dañ bëgg a dugg moo tax ak saa ñu ngi tiw baat ndax damay ragal ne
fii ci gàttal ku ci juddu ba am yenn aasi ku ci nekk sa wayjur xamal nañ la lan mooy sharia jàngal la nu ñuy julle jàng la nu ñuy woore jàngal la nu ñuy saraxee nu ñuy def lu baax ba nga xam xeet yooyu bokk dem ak ki mbokki jàmbur ak fa nga yemoon ci li ma jàpp loolu li nga jàpp noonu moo am war ngaa mën a dolleeku ci moom waaye sëriñ bi ngay uti yow tànnaloowuñ la nga jëli benn waaye boo xam ne jàngul dara ci sariya nga dem tànn ko sëriñ da ngay échec parce que li tax boo ko tànnee da ngay échec kooku sufiyaan yi dañuy wax ne soo gisee maanaam ilmuna haada mu sayyadun bil kitaabi wa sunna dañ ko dëgërale ci alquran ak sunna yow li nga uti da nga koo manqué sëriñ ngay uti kon yow utal ko boole ñaari moo gën nga saati kenn ko wax da nga naan benn bii rek laa ko toppee parce que dañu wax ne boo gisoon kuy dox ci kaw ndox mi wala muy bëtt jaawa ji te rafetul diggante moog yàlla ci sariyaam kooku saytaane la dañuy bañ nag nga topp saytaane moo tax ñu ne la toppal koo xam ne tënku na ci yoonu yonentu yàlla Muhammad parce que atiu llaha wa atiu rasul wa ulul amri minkum te ulul amri minkum mooy ulama yi nga xam ne al ulama warasatul anbiya kon jikko ji daf caa baax te jikko jooju ci sunna la mën a dellu moo tax yow boo demee bay uti yow seetal sëriñ boo xam ne boole na ñaari su fekkee nag ku boole ñaari yi man la koo xam te yow xamoon nga sariya balaa ngay dem su boobaa seetal ki am aqiqa waaye nag jëlal ci moom aqiqa bi nga soxla rek waaye sariya bi moom maanaam yow na nga ko topp ci sa bopp bu ko ci topp loolu la ñuy wax ne laa tuxaalifu walaw baana fasaadu ra'yi wa kun ka maytin dawaaman dégg nga tuxbir bul fexe bukk ba uteeg sa sëriñ parce que li tax mooy sëriñ bi ci boppam maanaam faqat un li seyxi aqwam wa aliqu min al muridi ne daman aqal donc kon sëriñ bi dafa xam moo tax ñu jiital ko kon ki ñuy ut dafa war a xam sëriñ Tuubaa mi fi nekkoon jàngale na ci ñaar yëpp balaa muy lal yoonu murid daf doon jàngale téere gis nga bi mu jàngalee ba àgg ci benn bayti bi labit di wax ne te amal sama baay moo ma ko nettali mu ne bi mu yegsee ci te amal sutuural kainaati fa innaha min al mala il ala ilayka rasailu wa qad qutta fiha law taamalta qattaha ala kulli sayin ma qala allahu batil wa kullu naimun la mahalata sayin mu ne dafa jóg bokk téeréem bi ne ayna muridi ilallah ana ñan ñoo bëgg a ànd ak man dem ci yàlla ndax téere yi ñuy jàng kat yàlla waaw kay téere yi ñu jàng kat yàlla new ci ku bëgg a ànd dem ci yàlla kay ànd ak moom loolu moo sos yoonu murid kon xam naa yow foofu ngay waxee effectivement waaw kay egg ci yàlla ak sa jërëjëf yal na yàlla barkeel ñu ngi rafetlu jërëjëf shukran jërëjëf acca nag keneen ñëw Ibn al-Kaymoor yi nañ dugal keneen هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله